asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daarayni mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént di reetaan xam ngeen ne reetaan bokk na ci jëf yi nga xam ne dafay takkoo ak doomu aadama te léeg-léeg mu am barab yoo xam ne la koy defee moo xam da koy def ngir wane ci ak mbégte wala sax da koy def ngir wane ci ak ñeme wala da koy def ngir wane ci sax ak njéggal ak yeneen yëg-yëg wala da koy def sax wala ngir wane ci ak cofeel doomu aadama nag su fekkee day ree wax nañ ne fukki sidit yi ak juróom-ñaar yi nekk ci xar kanamam dana yëngu 80 sidit yi nga xam ne moom it dana yëngu ci yeneen cëram te bokk na ci li dimbali nit ki mu mën di noyyi rawatina ñi nga xam ne ñaare dañu am feebaru asma mel ne di reetaan baax na ci ñoom bu dee li ñuy tuddee xàqataay nag nga xam ne mooy reetaan ca kaw xam ne day am kàddu ñaare ñu koy dégg fu sori loolu ñaare li ci gën a bari mbégte mu rëy wala boog nga jublu ci kaf wala boog nga gis loo xam ne ñaare ci kaf lay bàyyi ko nga ci xàqataay lu mel ne xeeti théâtre wala xeeti nettali wala xeeti mbir yu xaw a kiimaane yu mel noonu daal reetaan nag am na njariñ bu fekkee dafa diggu doomu ndax bokk na ci luy tink am xel bokk na ci luy woyofal aw yaram bokk na ci sax ñaari ki nga xam dafa am hypertension nga xam tension day faral di yeeg mën na ko wàcce baax na ci li ñuy tudde jihazul manaa mooy soldaari yaram yi nga xam ne mooy défendre yaram bi te mooy soldaar yi nga xam ne mooy défendre yaram bi ñu tudde ko système immunitaire baax na ci it day wàcce mettit am na ci barab yoo xam ne nag diglu wuñ ko ci xàqataay ndax reetaan dafa may façon am na muuñ am na xàqataay nag ñaare ñu bari duñ ko def rawatina nit yàlla yi waaye xàqataay daal tere nañ ko ci ki nga xam ne dafa am lu ñuy tudde ay crise cardiaque moom baaxu ci ak ki nga xam ne dañ koy soog a opéré ak ki nga xam ne dafa am lu ñuy tudde maridul fatq te mooy hernie ak maradul bawasir te mooy hémorroïde nga xam ne dafa sori lool yooyu ñaare xàqataay yu bari baaxut ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kasratu daxiki tumitul xalb maanaam di reetaan yu baree bari foo toll reetaan ak xàqataay day rey ab xol te tamit day dind ak xëyba ci nit ak xëyba maanaam nga sa digganteeg nit ñi nga am ci xëyba loolu yàlla koy def ak sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala moo tax nit yàlla yi doo ci gis ñaare kuy xàqataay mukk di reetaan bay xàqataay ndax ñaare teewlu gi ñuy teewlu borom bi subhaanahu wa taala buñ demee ba mun ñoo ñàkk muuñ rek la ñuy def ak lu ñuy tudde bashashatul wajh di bellil seen kanam waaye nag bu dee ci gént bari na ay barab yu wuute moo xam yow ci sa jëmmi bopp ngay muuñ wala ngay ree wala ngay xàqataay wala nga nekk ci biiru nit ñu koy def ba seeni bëñ di feeñ ak di daanu am na ci ay barab yoo xam ne mbégte la am na ci barab yoo xam ne naqar la
am ci yoo xam ne ay pexe la am ci barab yoo xam ne lu mel ni coow la am ci barab yoo xam ne sax ñaare day tegtale ak texe yooyu nag daañu ci dikk yow incha allah ci ñaareelu xaaj bi ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala kon nag dañ lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne baak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu